ne lii mooy li gën a néew ci li nga xam ne dees na ko sàmmoo ci muqaddam koo xam ne dafa bëgg a nekk muqaddam ci mu am xam-xam am maarifa niki noonu itam war nañ cee yokku mu nekk koo xam ne dafay xam mbirum laab maanaam mbirum sharia daf koy xam nu ñuy defee istibraaw mooy ferlu xam nu ñuy defee maanaam jàpp ak sangu farat ak tiim niki noonu war na xam li nga xamante ni su loola matul julli gi du baax moom war na ko xam mooy war na jàng fiq bu baax muqaddam dafay jàng fiq waaw muqaddam dafay jàng fiq waaye ruslu na ngay tarbiyee ñoo xamante ni yow ñoom ci boppam mënuñoo jàpp xam nga ku mënul jàpp wér dem baaxul moom daraam baaxul te nit ñi dañ ko jàppee lu simple te am na ñoo xam ne yàlla xam na ni mënuñoo jàpp kon nag nit ki dafa war a xam sharia am ba mu leer mu def say romb correctement bu ko defee nag lépp sotti moo tax mu ne wa man naqada an haza al miqdaari fi l ilmi la yasluhu lit taqdim koo xam ne moom lii ci xam-xam amu ko kii kenn waru koo def muqaddam koo xam ne amul xam-xam xamul tarixa bi xamul li ci dog xamul nit ki charte yi xamul li koy dugal ci tarixa bi lu ko ciy génne xamul maanaam wérdu bi ni ñu koy defaree su ko yàqee xamul lan mooy njëriñu dugg ci yoonu nitu yàlla yi sharia xamu ko xamul nu ñuy defee istibra xamul nu ñuy jàppee ak sangu farata ak tiim xamul julli li koy waral ak li koy defar ak li koy yàq mu ne kooku kenn du ko def muqaddam li annahu lam yaxsul ala xaqiqati ma huwa bi sadadihi an yanqulahu li gayrihi kimmiyatan wa kayfiyatan wa waqtan mu ne ndax kii moom ci boppam dafa amul li nga xamante ni moom lañ nekk doon ko wax léegi te mooy mbirum yelloo gi kii yelloogu ko ba léegi moom xamul maanaam naka la mbir mi xamul waxtu yi ñu koy defee xamul nombre bi moom xamul dara kon nag kii warta nekk muqaddam mu ne wa gayra zalika mimma yataallaqu bil wird ak leneen li nga xam ne dafa aju ci wird bi daf ko war a xam li annahu lam yaarif al muraada wal maqsuuda min haza al amri allazi yuridu an yudxila gayrahu ilayhi wa yadullahu ilayhi mun ndax moom ci boppam xamul lan lañ jublu maanaam ci mbir mi nga xamante ni moom mi ngi bëgg dugg ca wala mu dugal ca keneen wala mu cay tegtal keneen moom ci boppam xamul mbir mi lan la wa rubbama dallahu ala gayri al muraad te kon su boobaa xëy na mu orienté ko ci loo xam ne bokkul ak liñ jublu ci dugg ci yoonu nitu yàlla yi wa salaka bihi fi maqsadihi boo xamante ni gayra tariqi sadaat mu dugal ko nag ci ay jubluwaay yoo xam ne bokkul ak yoon wi jub ci tarixa bi waaw bal rubama awqaahu fi mahwaati tardi wala ibaad bal bi aadi mooy léeg-léeg sax xëy na mu tàbbal sax taalibe yi ci maanaam xuru dàq la yàlla dàq la ci xadaram ak sori yàlla mu ne te su boobaa kon gis nga contraire bi moom la def kon nag mu xadam dafa war a xam tarixa bi bu baax su fekkee xamu ko nag simple na mu dem jàng ko rek su ko jàngee ba mat ko ba comprendre ko bu baax su boobaa nag mën nañ ko def mu xaddam waaw moo tax boo demee ci ijaaza Seyd Mahmoud mi nga xamante ni doom la ci Seyd Mahmoudul Bachir am na ci rihla boo xam ne Seyd Ahmad Sukayri bind na ko ak moom sax boo demee ci ijaaza bi nga xamante ni Seydi Abi Silham moom moo ko defal daf ko wax ne ko ca biir ijaaza ba daf ko wax ne ko al mutasaddiruuna lil taqdimi al mustatiruuna taxta zilli tariqatina alladina ittaxaduha xirfatan wa shabakatan yastaaduuna biha maa fi yadi duafaai walmasakini min asxaabina wa axli tariqatina mu ne ko gis nga ñi nga xam ne dañoo féttéerlu waaw taxaw ca kanam di def nit ñi ay muqaddam ñi nga xam ne dañoo suturloowu nag ci suufu tarixa bi wax na ñoom ci tarixa bi lañ bokk ñu jàppee tarixa bi affaire u métier ak mbaal moo xam ne ci la ñuy nappee nit ñi surtout faqir yi nga xamante ne dañoo doye di ak ñi amul dara ci taalibe tarixa bi ñu leen ciy nax def leen ay taalibe te ñoom ñuy taalibe ñoom ci boppam nax leen nag léegi mu ne wastasalu alayhim bil kazibi wal buhtaani mu ne seen fondement yépp ay affaire fen la wax lu dul dëgg ak ay kàcc wa xasabuhum fi dunyaahum wa atabuhum fi diinihim mu ne nga gis ñu jël lépp li nga xam ne am nañ ko ci mbirum àdduna fëkk liñ yor yépp ba pare itam ñu sonal leen ci seen mbirum diine wa tarakuhum fuqara laa maala lahum yasuunuuna bihi irdahum wa wujudahum mu ne ñu bàyyi taalibe yi duñ yorati dara ndax lépp lañ amoon jël nañ ko mujj gi duñu yor dara loo xam ne maanaam dana leen jariñ wala wirda lahum wala diina lahum yataxarrabuuna bihi ila mawlaahum mu ne gis nga ñooñu ñoom amuñu ay wird amuñu diine boo xam ne moom la ñuy jaamoo yàlla ñooñu amuñu yooyu de mun nag waxat kasuru fi zamanina haza wantasharu
mu ne te ñu bari lañ ci suñ jamono ji léegi te itam ñu tasaaroo lañ comme ni mu amee rek ci Sénégal ak yeneen dëkk yi ñoo xam ne dañoo samp ne muxaddam lañ wut ay taalibe ñu wër leen bu ñu xëyee toog ci kaw taalibe yi toog ci suuf ñu leen naan yéen taalibe yi te moom taalibe la kat di leen indiloo ay xaalis taalibe yi ku nekk di jël xaalis di jox muxaddam bi te xëy na sax du seen teeyu bakkat ndax muxaddam bu la ab tijaan mayee xaalis nag mën nga koo jël waaye nag kantaa nga leen koy imposer ak di leen napp ak di leen tiital te fekk yow ci boppam say mbir jagul mu ne su boobaa nag loolu du ci mbirum tarixa bi ñooñu ñuy naxaate lañ di wut xaalis ci tarixa bi mu ne faxzaru minhum kullal xazari wa firru minhum firaarukum min annaari almuhriqati mu ne ñooñu na ngeen leen wattu bépp wattu te na nga leen daw comme ni ngeen di dawee safara suy lakkaate ndax fa hum wa sheytaanu sawaun mu ne gis nga ñooñu ak sheytaan yi ñooy am moo tax gis nga am na ñu bari ñoo xam ne ñoom jàppuñu sax ci tarixa bi bay dogg ak yu kenn xam yow yaa ngi jàpp ci koo xam ne moom nee na la démb ci guddi daa gis Seyd Cheikh Ahmad Tidiane mu ne ko mu joxe wérd bi waaw koo xam ne loola lay wax te moom nga gis ko moom ay mbiram baaxul moom mun la laa romb léegi di tux wala muy def yeneen yoo xamante ni ab muxaddam du ko def te moom mooy ñëw ne la moom léegi démb gis na Seydina Cheikh léegi moom mën ngaa jël ci moom directement wérd kooku xam nga ni ku la ko wax jàppaloo ci dara te loolu dafa commencé bëri léegi moo tax mu ne la ñooñu nga xam ne dañuy naxaate ci tarixa bi ñoom ak cheytaani ñoo yem moo tax mu ne falaatu jaalisuuhum wala tut'imuuhum taamakum wala tuwaasuuhum bi cheyin laa min al qalili wala min al kasiri wala taxaafuuhum wa xaafu llaaha in kuntum muminina mu ne ñooñu bul toogaaleeg ñoom bu leen jox sa ñam waaw bu leen jox sa ñam bul dénkanteeg ñoom dara maanaam bul séq ak ñoom dara moo xam lu tuuti la moo xam lu bari la bul séqanteeg ñoom dara mu ne tey itam ñooñu bu leen ragal dañuy nappaate nag lu ci ëpp di la wax ay dañ lay zikkar rek dañ lay def li mu ne bu leen ragalal yàlla boo nekkee taalibi Cheikh yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la garanti ndax falaa xayra fil qurbi ilayhim amul benn yiw nga jege ñooñu nga jege leen da ngay yàqu rek doo ca jariñoo fadlan anil axzi anhum rawatina nag nga ni da ngay jéem a jëlee dara ci ñoom ndax fal bu'du minhum awlaa wa anfa'u wa aslamu lil faqir al miskin mu ne gis nga ñu mel noonu nga sori leen mu ne loolu moo gën a yàlla te moo ëpp njëriñ te moo gën a maanaam prudent ci bépp faqir boo xam ne danga amoo dara nga sori ñooñu nga dem ci muxaddam yi nga xam ne am nañ ndigal mu ne wa kullu man axaza anhum wirdan aw zikran fala yanfa'uhu zalika bal yadurruhu ma daama yazkuruhu mu ne ndax wa huwa bi ma'zilin an tariqati tijaniyati képp koo xam ne jàpp nga ci ñoom ab wird wala ab zikkar mu ne kooku loolu du ko jariñ daf koy lor sax dànk mi ngi koy zikkar daf koy lor ndax loolu dafa sori ak li nga xam ne moom moo nekk ci tarixa bi mu ne nag wa yalzamuhu al axzu amman lahu al iznu sahihu fi talqini min al muqaddamin al mu'tabarin alladina ja'alahum allahu ahlan li xalli asraari tariqati mu ne li ko war daal mooy mu jëlee tarixa bi ci muqaddam boo xam ne ku am ndigal la ci joxe wérd bi koo xam ne ku ñu xalam la yàlla daf ko teg ngir mu fecci maanaam secret tarixa bi wa nasabu anfusahum li nafil ibadi ñu samp seen bopp nag di jariñ nit ñi muqaddam yi nga xam ne jariñaate rek moo leen tax a jóg ci kooku la war a sukkandiku wa tamassaku bi taqdimi bi niyati saalihatin yataqarrabuna biha ila llahi taala wala yarawna li anfusihim maziyatan ala man yulaqinuhu wa yarawna anna aydiyahum innama hiya yadu niyabatin ani cheikh radiallahu anhu mu nekk ay muqaddam yoo xam ne ñoom ci yéene bu sell la ñuy nekk di ci jaamoo yàlla te ñoom gisuñ ne am nañ ngëneel ci kaw ki nga xam ne moom la ñuy jox wérde bi du ne nit ki yaa ko jox wérde rek yaa ko gën loolu moom ñi ci yàlla dimbali bariwul ñoom dañuy gis tax ne seen loxo boobu ñu koy joxee wérde tàllal seen ñaari loxo dañoo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutu Seydina Cheikh radiallahu anhu ci jox gi ñuy jox wérde bi nit ki kon nag loolu mooy mbirum muxaddam du koo xamante ni dafa samp boppam rek di nappaateeg yu mel noonu déedéet muxaddam taalibi la comme yow waaye nag sa ndigal ci tarixa bi dafa jaaree ci loxoom loolu de mooy mbirum muxaddam képp koo xam ne yaa ngi ci loolu muxaddam nga képp koo xam ne da ngay neex fii di napp taalibe yi ak di naxaate wala ngay maanaam xoolloo leen sa bopp ndax am na ñu bari ñoo xam ne léegi seen bët ci muqaddam bi lañ ko teg te bàyyi nañ Cheikh na Tijaani te loolu su boobaa dootoo jariñu ci tarixa bi waaw ndax sa bët da nga ko war a teg ci Seydina Cheikh radiallahu anhu muqaddam bi nga jàpp ne moom jokkale na la bis ni ko tey ak Seydina Cheikh kon nag nga fonk ko respecté ko ormal ko lépp li war sa digganteeg moom nga matee ko fonk ko teg ko place am
waaye nag nga xam ni Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom mooy sa sëriñ. moo tax al arabi ibnu saih wax ne moom Seydina Cheikh waqad jamaa Seydina radiallahu anhu fi baadi wasaayaahu muzama haadihi l arkaani fa xaala radiallahu anhu wa usi man kaana muqaddaman ala ictaai lwirdi an yafuwa lil ixwaani an zalali wa an yabsuta ridaa afwihi ala kulli xalali. mu ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu lii nga xam ne moom moo war muqaddam moom def na ci lettre boo xam ne ay ndénkaane yoo xam ne daanaka la ci ëpp wax na ko. mu ne te mooy wax ji nga xam ne moom Seydina Cheikh wax na ko ne maa ngi dénk képp koo xam ne nekk nga muqaddam ci nga joxe wérd bi maa ngi lay dénk nga jéggal taalibe yi ci rëcc-rëcc yi ñuy def te itam nga tàllal maanaam mbalaanub jéggal leen ci bépp yàq-yàq nga bañ a nekk ku soxor wandejtani ba maa yujibu fi qulubihim daxinatan aw shaynan aw xiqdan. mu ne tam war na ci moom mu wattandiku lépp loo xam ne maanaam dafay waral ci xolu taalibe yi ak mbañeel wala lu ñaaw wala ab soxor loolu yëpp muqaddam daf koy éviter. wa an yasa fi islaahi zaati baynihim ak itam mu jëf di dox ci loo xamante ni dafay defar seen diggante ñoom taalibe yi ci loolu la muqaddam war a dox. waaye muqaddam warta mën a toog di jëw beneen muqaddam wala muy xas xula benn xalifa ci xulafaaw Cheikh Tidiane yi loolu mënta nekk kooku moom doo muqaddam. mu ne wa fi izalati kulli ma yujibu bughdan fi xulubi baadihim li baadin. mu ne te itam war na dañal ci xolu taalibe yi lépp loo xam ne dafay waral ak mbañeel waaw nga xam ne ñii dañuy contre ñii bañ leen loolu muqaddam bi war na ko éviter. te loolu bokk na ci yi koy waral nga toog ne xalifa sàngam moo raw diw ci tarixa bi moo raw xalifa sàngam bu ko defee ñi nga xamante ni ñoom ci xalifa sàngam boobee lañ jëlee wird ñoom tam ñu commencé contre ñi te ay anarchie lay indi bu ko defee mbir mi day bu yàggee day mel ni jungle te li ko tax a jóg mooy ñëpp nekk benn xam ni Cheikh na Tidiane radiallahu anhu mooy suñu sëriñ ñun ñëpp. moom Seydina Cheikh mu dellu ne wa in ishtaalat naarun baynahum saaraa fi itfaiha te wal yakun sayuhu fi zalika fi mardatillahi taala laa li hazin zaidin ala zalika. mu ne su fekkee maanaam dafa am aw safara bu tàkk seen diggante maanaam coow am ci seen diggante ak problème mu ne na gaaw ci fay safara soosu te jëfam kat na nekk rek wut ngërëmu yàlla mu kawe mi waaye bu mu ci wut ab cër buy yokku ndax bari na kuy régler problème waaye mi ngi naan xëy na daal su ma doxee ba diggante taalibe tijaan yi baax sama maqaama dana yokk wala Seydina Cheikh dana ko gis may ma nangam ak i nangam su boobaa itam kon defoo ko te yàlla tax mu ne nanga ko def rek ngir yàlla kontaan. mu ne niki loolu wa an yanha man ra'aahu yas'a fi namimati baynahum wa an yazjurahu bi rifqin wa kalaamin layyinin. mu ne na tere képp koo xam ne daf koo gis ci taalibe yi muy dox ci ay mbirum rambaaj ci diggante taalibe yi mu tere ko na ko jàjji waaye nag na ko defee ci nooy ak ci wax ju maanaam ci yombal daal ak wax ju nooy bu mu tar ci kawam na ko orienté rek wax ko wax ju nooy ne ko li nga def baaxul soo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko wala nga wax ak moom wax joo xam ne du leer comme ni Yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ma baalu aqwaamin fa'alu kaza wa kaza lan mooy mbirum ay nit ñoo xam ne dañoo def lii ak lii. su boobaa bu fekkee mën na cee jaajoo doy na sëkk soxlawul ngay dal ci kawam ouvertement wala yu mel noonu maanaam nga defar daal na la defar tax a jóg. mu ne wa alayhi an yu'amilahum bir rifqi wat taysiri wal bu'di an at-tanfiri wat ta'siri fi kulli ma ya'muruhum bihi wa yanhaahum anhu min xuquqillahi wa xuquqil ixwaani. moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu nee na war na ci muxaddam bi mu jëfalante ak taalibe yi ci nooy maanaam ak ci yombal. mu ne nag mu sori di leen dawloo maanaam di leen wax yoo xam ne da leen di dawloo tarixa bi wala mu jafeel leen ko lool waaye nag warul tax nga yombal ko lool waaw ndax am na itam xeetu yombal yoo xamante ni moom fooyee tarixa bi la waaw xeetu yombal yoo xam ne fooyee tarixa bi la xadaratul jumaa boo xam ne heure bu la neex la noo ko sentiree rek ñëw bu la neexee xaar ba mu des benn 10 minutes rek nga parfum wu ba mu neex nga ñëw naan jamaatun bi duni addin yuqra'u su boobaa du baax amoo xadara yombal yooyu itam dañ ko war a éviter. mu ne nag kon war na éviter itam di leen dawloo ak di leen jafeel ci lépp loo xamante ni mi ngi leen koy digal wala mu leen koy tere ci loo xam ne àqu yàlla la wala mu nekk àqu taalibe yi loolu na ko yombal tuuti rek waaye itam bu mu ko def mu nekk benn chemin boo xam ne bés bu nekk ñu jaar fa mu nekk lu yomb ñuy fowee tarixa bi. mu ne wayuraa yi fi zalika qawlahu sallallahu alayhi wa sallama yassiru wala tuassiru
wa bashiru wala tunaffiru mu ne mu sàmmonte nag ak buy def jëf jooja dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne na ngeen yombal te bu leen jafeel waaye na ngeen bégal nit ñi te bu leen leen dawloo mu dellu ne wa alayhi moom Seydina Cheikh ne wa alayhi an yatabaada an taxrimi dunyaahum mu ne moom war na wattandiku moom muqaddam bi di jafeel àdduna taalibe yi waaw xatal leen di leen ñaan xaalis di leen sonal mu ne loolu war na koo éviter waan laa yaltafita lima fi aydihim war na tam bañ a gestu li nga xamante ni moom la ñu am seen alal liñ làq ci seeni loxo mu ne loolu war na éviter di ca gestu mu'taqidan anna allaha taala huwa al mu'ti wal maani'u mu ne dafa war a fas ci xolam ne yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy maye mooy kiy xañee mu ne yàlla tam wal xaafidu war raafiu yàlla mooy kiy yëkkati waate waaye tam mooy kiy wàcce waate wal yaj'al himmatahu fi taxriiri dunyaahum fi ma fi aydihim min at tashtiti wa tabziri mu ne war na def maanaam yitteem moom war na ko def ci maanaam di sellal seen àdduna maanaam mu sàmm leen daal ci li nekk ci seen loxo mu protéger leen ko ñu bañ ko di ko yàq wala di ko tasaare wala yu mel noonu war na fexe ba taalibe yi duñ nekk ay yàqkatu xaalis wala ñoo nekk ay caaxankat loolu yëpp daf cee war a taxaw wa an laa yatlubahum bi i'taa'i shay'in laa min al xalili wala min al kabiri illa ma samahat nufusuhum bi bazlihi min gayri talabin mu ne wa inna uqula annaasi xawla haada al mataafi taduuru wa ala haada al miqdaari tajri bihim jamiu al umuur mu ne itam moom muqaddam bi war na fexe ba du sàkku ay may jëlee ko ci taalibe yi moo xam lu ndaw la moo xam lu bari la sauf loo xamante ni ñoom ñoo tawe rek may ko su boobaa mu ne loolu moom mën na koo jël mu ne nag maanaam nit xelam tout le temps dafay wër ci mbir yi te itam mboole mbir yi ci lay daw te lii nit war na ko éviter tout le temps di ñaan nit xaalis ba mujj gi dootul bëgg a ñëw sa kër sax ngir gindeeku loolu mu ne muqaddam war na ko éviter loolu daal du cëru muqaddam waaw muqaddam bu joxul taalibe yi moom waru leen laaj waaw waaye nag buñ demee ba jox ko itam moom warul bañ na ko nangu bu fekkee ñoom ñoo ko laaj rek waxuñu nag muy junj di def ay ishaara ay demaguma faas ba léegi waaw ay ajeeguma màkka ba léegi waaw ak ni ma bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam demaguma màkka yooyu nga xam ne mooy may leen ma dem màkka ak yépp yoo xam ne dafay indi ay melokaanu wàññeent mu xadam waru koo def mu xadam dafa war a nekk ku noble nekk koo xam ne dafa représenter Seydina Cheikh radiyallahu anhu waxtaanam yépp tourner autour de Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu war a dindi ci xolu taalibe yi lépp luy parparloo ak lépp loo xam ne dafay tax ñu tàqalikoo bañ a nekk benn muy wax ay wax yoo xam ne day tax ñoom ñëpp ñu gën a bëgg waa tarixa bi kuñ ci gis bëgg la amul kii ak kaa waaw ñu gis ñëpp bëgg leen fonk leen waaw éviter ay affaire dynastie xam ni Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu moom kese mooy sëriñ bi ñëpp jàpp ci mu xadam lii moom moo war a nekk rôle moo tax al-Arabi ibn Sa'i wax ne wa haadihi al-wasiyatu min sayyidina radiyallahu anhu kaafatan wala kaafatun fi l-ishaarati ila al-ahliyati al-mashrutati fi haadha al-baabi kama annaha kafilatun bi jami'i mu'zami ma yutlabu min al-muqaddami at-tamassuku bihi min makaarimi al-axlaaqi wa maxaasini al-aadaabi mu ne lettre sayyidina Cheikh bi radiyallahu anhu nga xam ne dénkaane la mu ne dénkaane bi moom moo wane ne li nga xam ne maanaam indi na moom dénkaane bi day itam doy na sëkk ci liñ doon wax ci ne muqaddam dafa war a yelloo nekk muqaddam charte yooyu ñu waxoon mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala indi na ko ci bunt bi mu ne comme ni nga xamee ni maanaam indi na ci jikko yu rafet yi nga xamante ni ak teggin yu baax yi nga xamante ni ab muqaddam daf cee war a jàppandiku ngir mën a orienter taalibe yi mu ne wa zalika li anna al afwa an zalali wa safa an il xalali huwa azamu ma tarsaqu bihi al mawaddatu fi l qulubi wa yustanzalu bihi al arwaahu rida min xazaini l guyubi mu ne bokk na maanaam ci yi Seydina Cheikh waxoon mooy nit ki muy jéggal di ñi seen ay rëcc-rëcc ak di leen baal seen yi njàq mu ne te loolu mooy li nga xamante ni moom mooy saxal ci xolu nit ci mbëggeel ndax nit ki su fekkee lépp lu mu def nga jéggal ko te dootoo xool ay ayibam ak yu mel noonu mu ne su boobaa kooku daf lay mujj a bëgg mu ne te itam maanaam dafay sàkkoo wàccee maanaam ngëneel ay ngërëmu yàlla yi nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci magasin wam yi
mu ne dafay wàcce ngëneel su fekkee ni nit ki lu mu def nga baal ko suba waaye itam noonu nga koy xoolee noonu la yàlla xoolee moo tax mu ne muqaddam bi jikko yi yépp daf ko war a làmboo nekk koo xam ne dafay orienté taalibe yi jëmee leen ci dëgg mu ne bokk na ci kon moom al-Arabi ibn Sa'ih mu ne wa min lataifi aadabihim as-saniyati aljaariyati ala manahiji sunnati almuhammadiyati an almuqaddama iza raa min ba'di ixwanihi makruhan aw alima min xaalihi i'wijaajan aw axassa minhu bi da'wa aw raa annahu daaxalahu ujbun an laa yusarriha lahu bil makruh mu ne bokk na ci teggin yi nga xam ne teggin yu sew la te di teggin yu yëkkatiku nga xam ne mooy yoonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy muqaddam su fekkee gis na lenn ci taalibe yi loo xam ne neexu ko wala maanaam neexu ko boo xam ne neexub sharia lay nekk de waxuñu waaju rek neexu la ndax muqaddam war na wér ci feebaru diw neexu ma niki noonu wala mu xam ci maanaam xaalu taalibe bi ab dëng wala sax mu yëg ci moom ne taalibe bi day woote ndax am na yu mel noonu am na ñoo xam ne bu ñu zikree ñaari fan rek dañuy defee ni fi mu ne nii ñoo gën ci kaw suuf woote googu mu ne war na ko dañal ci moom wala sax mu gis ne taalibe bi mi ngi commencé di yéem ay jëfam te loolu lu bari la waaw commencé am ay gis ay gént rek di commencé defe ni yaa raw ñëpp te su boobaa musiba rek moom mooy wàcc sa kaw ndax da ngay rëy defe ni yow yaa raw nit ñi te su boobaa fekk na seytaane mën na fa jaar def la istidraaj nax la moo tax mu ne su fekkee gis na loolu li gën ci muqaddam bi mooy mu bañ a leeral mbir mi maanaam mu bañ a jékki-jékki rek ñëw ne ko yow yaa fi def lii wala lii déedéet mu ne loolu bokkul ci maw'iza xasana bal yatakallamu ala ruusil ashaabi ka annahu xayru qaasidin li muayyanin mu ne dafay wax rek ci kaw ñëpp maanaam mel ni ku jubluwul benn nit rek waaw ne daal am na ay nit ñu daan def lii te lii ak lii baaxul wax bu général boo xamante ni moom da cay comprendre ni moom li muy def kat baaxul mu wàcc ko waaye nga bañ a ñëw di ko wax directement ndax nit kenn du ko yedd ci digg ay nit su boobaa mën na cee gis boppam moo tax mu ne wa yushiru ila zalika al makruhi ala wajhi al istidraadi fi l kalaami mu ne nag loolu nga xam ne dañ koo bañ suy wax ba ca biir lam bañ ci taalibi bi mu rotal ko ca biir bu ko defee fu fekkee borom xel la nag dana comprendre wax ji wa yakshifu an wajhil mazammati fihi kashfan bayinan lakin ala wajhil ijmal mu ne nag loolu nga xam ne lu baaxul la taalibe bi di ko def bu ko defee mu wuññi ko mu nekk lu leer nañ waaye nag da koy def mu nekk en général day wax yu général rek yoo xamante ni taalibe bi su paree dana comprendre ne sëriñ bi daal li mu wax tey touché na ma xatta laa yatafattana ahadun li maqsuudihi bi xaalin wala shakka an alfaidata taxsulu bi zalika liljamaati umuman wa li dalika almagniyi indahu xusuusan wa hada aqrabu ila almudaaraat wa aksaru asaran li ta'lifi alqulubi fihi gaayatu talattufi fi l axzi bil afwi wa satri mu ne day wax joo xamante ni sax kenn ku nekk ci jotaay booba du comprendre maanaam li nga xamante ni moom lu jublu ak ki muy waxal kenn du comprendre sax li muy bëgg a wax mu ne ndax njëriñ dana amee ci mbooloo su fekkee wax ji da nga ko wax mu nekk wax yu général waaye nag mu nekk wax joo xamante ni itam ka nga ci jublu dana comprendre ne kii daal man lay waxal dafa mel ni su boobaa itam moom dana mën a bàyyi loolu mu ne ndax loolu moom moo gën a yàlla ci dëppoo gi ñuy dëppoo suñu diggante ak taalibe yi te loolu maanaam itam mooy maanaam liy tax taalibe bi mën a nangu bañ a rëy mën a nangu wax ji nga xamante ni moom la ko muxaddam bi wax kon affaire mbirum muxaddam du affaire bu simple loolu ñu bari war nañ ci bàyyi xel muxaddam mbir mu dëggu la boo demee ci al iraatu te mooy iraatu araisi shumuusi falakil xaqaiq al irfaniyati bi asaabi xaqi mahiyati tarbiyati bi tariqati tijaniyati bu imam al baqili da nga ci gis mu wax ca condition yoo xam ne ci muqaddam loolu ñi ko mën a matal ci muqaddam bariwul waaye léegi ni ñuy séddalee ijaaza yi nga xamante ni kuñ ne ku sëqat ñu may la ijaaza loolu baaxul imam al baqili wax na ne muqaddam bi war na nekk koo xam ne dafay dëddu àdduna war na nekk koo xam ne aarif billaahi lay doon dafay xam yàlla bu baax waxuñu li xew léegi nga xam ne léegi discours yi sax dafa maanaam orienté wu ci nit ki bañ a nekk aarif billaahi maanaam dañ lay wax ne la yi amul solo wax yu garaaw yi
te fekk nit ki dëppoowul ak lu baax ak yooyu wax yooyu mooy yi nga xam ne mooy taadeel nit ñi. parce que tarixa tijaan yi du pour lem àjjana li ñu bëgg mooy taalibe tijaan bi nekk aarif billaahi bu mag te loolu muqaddam bi koy def day nekk moom tam aarif billaahi waaye su fekkee muqaddam bi moom mu nga tout le temps moom tam ci ay affaire tiim rek lay wax ak ay taxaaratul xadas ak ay taxaaratul xabas bu fekkee ca loolu rek la yem moom itam dafay nekk problème parce que su boobaa dafay obligé day dem ba taalibe tijaan yi dootuñu am niveau ndax bu ñu demee ba tey ji jawaahirul maani nekk problème pour dégg ko kooku dafa doy waar parce que ki ko bind taalibi Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu la kon nag jamono bu nekk war na am ñu mën a am niveau di comprendre waxu Cheikhu Tidiane yi radiyallahu anhu kon nag muxaddam tam dafa war a nekk koo xamante ni dafay nekk aarif billahi bu mat boo xam ne dafay xam lépp li war ci mbirum yàlla niki noonu itam dafay nekk koo xam ne ku am clairvoyance la munul nekk koo xam ne dafay du xam nu muy orienté nit ñi parce que am na ñu mel noonu ñoo xam ne ñoom seen xadar bëri na waaye xamuñu nu ñuy orienté nit muxaddam warul mel noonu muxaddam warul nekk koo xam ne itam dafay dogoog taalibe yi koo xam ne day jékki-jékki rek dogoog taalibe yi loolu ab muxaddam warta mel noonu muxaddam war na nekk koo xam ne itam dafa bëri lu muy jéggalaate maanaam ku yaatu dënn lay nekk ku yaatu xol nekk ku bari xam-xam ku am sagesse loolu muxaddam daf ko war a nekk te lii yëpp bu dajee muxaddam dafa war a nekk kàngam ci tarixa bi maanaam warul nekk koo xam ne rek tarixa bi ay dégg naa la ciy wax ak yaakaar naa ak man foog naa loolu du sotti wala dégg naa sëriñ diw mu ne déedéet muxaddam dafa war a nekk koo xam ne dafay gëstu mbir yi mu dem à la source mën a génne masala yi segg ko wax ko taalibe yi mu leer muxaddam war na mën a nekk koo xam ne dafay gindi taalibe yi ci xam-xam jàngal leen sax bu waree wala sax mu leen di defal ay majalis yoo xam ne daf leen ci yee war na nekk ki nga xam ne dafay génne taalibe yi ci prison wu taasub mooy parparloo gu metti nga xam ne léegi tijaan yëpp benn lañ waaye teewul dañoo wutal tijaan yi ay tur waaw dañoo wutal tijaan yi ay tur te tijaan yu la waaw tijaan yu la sant amul beneen tur boo ko defee ñëpp mu fexe def discours yoo xam ne taalibi tijaan yi ñoom ñëpp dañuy xam ne ay mbokk lañ taalibi tijaan yi ñëpp ay mbokk lañ Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu mooy suñu sëriñ muqaddam yi dañ leen a teg pour ñu joxe wérd bi waaye Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu mooy sëriñ bi muqaddam war na nekk koo xam ne dafay xam Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu bu baax xam jaar-jaaram xam tarixam xam nan la ko jëlee ba pare war na nekk koo xamante ni discours am tout le temps ci waxam dafa war a tudd Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu lu bëri Cheikh na Tidiane yi nee na Seydina Cheikh nee na muqaddam dafa war a mel noonu muxaddam dafa war a nekk koo xam ne itam dafa war a am teggin waruñ koo gis muy wax yenn wax yi wala muy jëf yenn jëf yi war na nekk koo xam ne dafa xormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xormaal Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu muxaddam warul nekk koo xam ne day cultiver ci taalibe yi ñuy sàllalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku du muqaddam kooku ku dog la bëgg a dog taalibe yi dafa war a cultiver ci taalibe yi ñu am teggin ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am xorma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am teggin ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu am xorma ci Seydina Cheikh bañ a def li xew léegi nga xam ne nit ñi dañuy toog fee naan cheikh waaw Seydina Cheikh radiyallahu anhu da nga war a wax Seydina Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu bu ko defee yooyu nga cultiver ko ci ñoom war na fexe ba nekk koo xam ne itam daf leen di delloo tout le temps ci époque Cheikh na Tijani radiyallahu anhu maanaam fexe ba taalibe yi mel ni ku nekk ci époque Seydina Cheikh di leen fàttali taalibe yi mu daan àndal ku ci nekk mu dudd sa ngëneel nekk koo xam ne dafay orienté taalibe yi lii mooy muqaddam du koo xam ne dañ koy bindal benn ijaaza boo xam ne xamul sax lu ijaaza ba di wax ba pare moom mu nekk fii toog ci kaw taalibe yi toog ci suuf ñii di raam yooyu du muqaddam dafa war a xam tarixa bi kon tey moo tax ñu yem ci mbirum muqaddam ngir rek nit ñi gindee ko ci xam ne muqaddam du lii ko nit ñi jàppee ne diw mooy sama muqaddam diw muqaddamu diw la bu ko defee nga dem ci muqaddam ba boo demee xëy bi nekk fa di taxawaalu ba ngoon jot loolu du dara yow bu nga na nga sax ci sa laazim ak ci sa wadifa ak ci sa xadratul juma nga koy def ca waxtu woon nañ ko bëggee moo tax imam al-Baqir yi dafa wax ne muqaddam yi ñoom ñëpp dañu war a nekk ay murabbi maanaam muqaddam yi war nañ àgg ci niveau nekk cheikhu tarbiya parce que li gën a néew ci maqaama bi muqaddam di am mooy mu nekk cheikhu taalim sëriñ boo xam ne dafay jàngale xam-xam kooku moom ci charte yi la bokk mu nekk koo xam ne ku am xam-xam la mën koo joxe mais mu ne dafa war a nekk koo xam ne cheikhu tarbiya la loolu mooy dafa war a mën a jël ruuxu nit ki yar ko
te loolu pour muqaddam def ko foog moom ci boppam mu pare ci boppam. moo tax muqaddam du lu simple de ñun ñoo ko simplal ba mu simple ce qui fait que dafay nekk problème. moo tax loolu mooy li imaam al-Baqili wax te def na ci bunt bu yaatoo yaatu wax ne muqaddam nii la war a mel nekk koo xam ne dafay xam sharia dund ko xam xaqiiqa dund ko xam Cheikh na Tijaani radiyallahu taala anhu xam particularité ci tariqa bi di tibbee ay waxam ci awliya yi nekk ci tariqa bi bañ a tibbee mbir yi ci tasawuf ndax tasawuf amatul yooyu moom ku liir iraatu bi imaam al-Baqili li nga xam loolu waaw kon loolu moom mooy muqaddam ci lu baax la war a dox jëf ca defar taalibe yi dimbali leen jàppale leen ci yoonu tariqa bi ba ñu nekk benn waaw kon nag lii mooy muqaddam képp ku gis yi na nga ci natt muqaddam ku ko génn nga xam ne du muqaddam c'est très simple ku am ijaaza la waaye du muqaddam ndax am na ñu am ijaaza bari ba bëgg a dee man gis naa koo xam ne bokkul ci tariqa bi sax te am na ijaaza ndax dañ ko doon séddale mu am ci te loolu xam nga kooku mooy yàpp tariqa bi ak yàq yoonu Cheikh na Tijaan radiyallahu anhu kon nag ñiy joxe ijaaza yi di ko fooyee war nañ natt taalibe yi bu baax ñi ci yelloo ijaaza ñu jox leen ko ñi ci yelloo ñu bañ leen koo jox tarbiya leen bañ àgg ca yelloo ko ñu jox leen ko kon incha allah ku dégg lii rek nga bàyyi ci xel xam ni lii mooy muqaddam bu ko defee ñu yem fii ci dars bi beneen yoon ñu continuer incha allah allahuma salli ala habibi rabbil alamin sayidina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam